lépp yomb ko mbooloo mi yomb ko. alal ji yomb ko parce que boobaa ay nit yoo xam ne ay seytaane ñoo koy ñëw seet si. yow gaare oto yu rëy wàcc ni ko sëriñ bi ñun dañ lay siiwur waaye yow yàlla ak bokk koñ yaag malaaka yi ànd fa ñu lay gis démb ci asamaan si yow yaa ma ñaanal bi ma ñaanal sama lii am génne ay malitu xaalis teg ko ci kanam sukk ci kanamam raam ñi ko jébbul nañ ci yow. te fekk seytaane leen yebal. te fekk ay seytaane moo leen yebal. ndax jënd jëmm la. wala ñaar la ñu bokkul. parce que dafa jàpp ni kii ma nga Égypte wala ñoom ñaar Égypte lañ nekk wala kenn nit la ku nekkoon Égypte. loolu ci la ba ñu dugg ci waxtaan bi. barakallah xaalis njëkk macha allah waaw xam naa question bi yow déjà kuy war du jot lewo ngay boote gam ma doy na yaa ngi dégg chaque jour gars yi ñuy xeeb temps bi dafa gàtt nga ñëw dugal ci ay laaj ci biir te war ne kuy won boobaa nag nañ xam ne njagala du man waaw bu temps bi gàttee rek njagala du man macha allah waaw mais laaj bi quand même c'est important te laaj yëpp dafa am solo moo tax te it mënoo bàyyi laaj yi noonu mu jàll ñu bañ ko tontu parce que ci émission parfois doo mën a indi lépp da ngay wax mais toujours dafay am benn paramètre boo bàyyi bu defee laaj yi nag mooy tax nga mën a compléter loolu mooy tax nga ñëw ci barakallahu waaye ci bi mu laaj ñi si peut-être ci beneen sujet la mais lii dafa nekk loo xam ni dañu programmer insha allahu defal ci Sénégalais yi benn conférence bu mag boo xamante ni si dinañ ci leeral lu bare bare parce que li mu ëmb dafa bare li mu ëmb Zulqarnayni ak Alexandre le Grand moom la ko tubaab di wax moom la ko tubaab di wow l'Iskandrie ñoom Alexandre dañ koy wax le Grand arab yi ñuy wax l'Iskandrie ñoom arab moo ne l'Iskandrie Zulqarnayni ak Alexandre le Grand du benn nit moom laay wax ni am na ay erreur millénaire maanaam benn erreur benn njuumte boo xam ni junni at dañ koy wax te njuumte la erreur la njaga dinaa la ko limal tey yii ma lay wax nii benn amu ci te bëgg a juddoo ba tey da nga koy dégg waaw mooy Zulqarnayni du Alexandre le Grand Zulqarnayni mooy Alexandre le Grand loolu amul Zulqarnayni ak Alexandre le Grand bokkuñu dara bi benn neel benn ñaareel bi voyage yi Zulqarnayni doon def ci kaw suuf si dem na penku dem na sowu maghriba shamsi ak matla'a shamsi du ci kaw suuf si doxewu ko fii voyage yooyu mu alxuraan di la nettali nekkul ci kaw suuf si la ko doon def ci asamaan si la dem muy ñaar ñetteel bi Yaajuuj ak Maajuuj bi ñu naan la ñu ngi ci biir suuf si fii waaw loolu yàgg naa ko dégg ne Yaajuuj ak Maajuuj ñu ngi ci biir suuf si boo tafee sa nopp sax riir mi dégg leen ñoom la ak dañoo àggul fa jëm amul nekkuñu ci biir suuf si c'est faux waaw ñetteel bi da ngay dégg ñun la Yaajuuj ak Maajuuj balaa àdduna tukki dañuy ñëw ci kaw suuf si songu nit ñi di leen lekk ak nongu amul Yaajuuj ak Maajuuj duñu mës a ñëw ci kaw suuf si alaaji loolu day loolu yow mal xiyaab maa la ko garanti te bis bu ñu ci eggee ci loolu yooyu yëpp dinañ ko démontrer scientifiquement d'une manière très claire ba nga xamante ni si doo ci am doute des na yeneen yu bëri yu ñuy wax ci wàllu woowu sur les voyages de Zulqarnayni mais Zulqarnayni c'est pas Alexandre le Grand Alexandre le Grand mi ngi dund 3 siècles avant Jésus-Christ Alexandre le Grand l'Iskandrie comme moom nga xam mi ngi dund 3 siècles avant Jésus-Christ mais Zulqarnayni mi ngi dund diggante yonent yàlla Moussa ak Ibrahim Zulqarnayni moom ci la dund alxuraan xamul Alexandre le Grand alxuraan xamul kuy l'Iskandrie nit ñi ñoo ne Alexandre le Grand moom mooy Zulqarnayni pourquoi ñu def erreur boobu dinaa ci ñëw pourquoi ñu yaakaar loolu Zulqarnayni sëtu Yaafas la Yaafas doomu Nuux la xam nga Nuux wax naa ne dafa amoon ñetti doom yu góor Cham Ham Yaafas Cham mooy maamu Hóor Ham mooy maamu Saalix Yaafas mooy maamu Zulqarnayni Zulqarnayni moomu nag moom turam dëgg du Zulqarnayni sirnoo la kon lu war a Zulqarnayni jërëjëf dafa am ñu ne dañ ko tuddee Zulqarnayni parce que dafa dem ci ñaari xarnu shamsi xam nga jant buy fenk buy soo ni muy defee ab arc xam nga xarnu mooy arc dafay def benn arc moo tax arab di wax xarnu shams waaw ñu ne dafa dem ci ñaari xarnu yi moo tax ñu koy wax Zulqarnayni am ñu ne déedéet dafa dund plusieurs siècles dafa fekk 2 siècles xam nga xarnu tamit siècle arab da koy wax xarnu waaw ñu ne loolu moo tax ñu tuddee ko Zulqarnayni am ñu ne déedéet dafa yoroon pouvoir temporel ak pouvoir spirituel moo tax ñu koy woowee Zulqarnayni am ñu ne déedéet dafa amoon dëgg ñaari béjjën ca bopp ba am na ñoo xam ne day kaalawu fu mu toll ndax ñaari béjjën yi la doon nëbb exactement loolu moo am te effectivement dafa amoon dëgg ñaari béjjën yu gàtt yu mel ni wurus te daf ko daan kaala di ko nëbbu kenn daaw ko gis kon béjjën dafa nekkoon dafa comme ni xar yi am ak béjjën moom noonu la ko amee ci bopp bi noonu la amee da ko indaale waaw da ko indaale béjjën yu gàtt yu mel ni wurus la léegi nag benn bëkk néegam rek moo ko xam
moom rek moo xam ne Zul Xarnayn dafa am ay béjjén mu ne ko bis bu ma déggee nit wax ko rek yow dinaa la sàkkal pexe parce que yow yaa ko xam kooku dëgg mënul denc lii muy gis secret bi nit kii muy jàkkaarloo ni di waxtaan ak nit ñi xam ne ni waa ji am ay béjjén la sax ci bopp bi benn bis mu dem ba ci àll bi mu gas ba mu xóot moom waa ji mu dëpp ci génn meen parce que attanatu ko ni allah inna lil maliki Xarnayni xam nga di nga dégg ñuy wax naan la garab ga sax faak mu meññi génne nangam mais déedéet parce que am ñu waa ji bi ne allah inna lil maliki Xarnayni allah inna lil maliki Xarnayni loolu la wax ndeysaan jinne yi dégg ko kon ci digg àll bi yëgul ni ci àll bi moom gisul kenn waaye yëgul ni jinne yaa ngi ci wetam di ko dégg kon jinne yoo ko yoole jinne yi xam nañu moom bras droit wu Zul Xarnayn moom mu gisul nit waaye xamoon ni boo demee ba ci digg àll boo gisul kenn waaye yëgoon ni jinne yi ñoom ñu ngi sawet di la gis bi mu ne allah inna lil maliki Xarnayni jinne yi dégg ko dem wax ko njabarkat yi ca dëkk ba ngeen seen buur bi dafa am ay béjjén lu njabarkat yi wax ko nit ñi ngeen buur bi sax dafa am ay béjjén nit ñi nag wax ji tas ci dëkk bi ñëpp dégg ko ñu naan Zul Xarnayn dafa am ay béjjén ba mu dégg wax ci moo waa ji xamal ko ni ko musuma wax loolu nii laa ko waxee ci condition yi laa ko waxee waaye amul benn nit boo xam ne wax naa ko moo tax ñu koy woowee Zul Xarnayn waaye mi ngi tudd Marjaban ibnu Mardaba loolu mooy vrai turam looluy turam Marjaban ibnu Mardaba la tudd loolu mooy vrai turam am na nag ñoo xam beneen tur ni mi ngi tudd Oramus dëggantaan vrai turam Oramus la waaye daal Zul Xarnayn bi moo gën a siiw parce que yàlla nu mu fekk ngeen koy woowee nit rek noonu la koy woowee alquran boo xoolee bi mu fekkee gars yi ni Nuux def ni Nuux bi mu fekkee ñu Zul Xarnayn daf leen Zul Xarnayn bi mu fekkee ñeneen ñu baree bare bi mu leen fekkee ngeen woowee ko benn surnom da koy woowee surnom boobu loolu moo tax waaye Zul Xarnayn ni c'est pas Alexandre le Grand kon bokkuñu ñoom ñaar bokkuñu te Seydi Hadji Malick nag leeral na ko waaw parce que boo demee ci Xilaas Zab ca buntu waa Abdou Moutalib yaakaar naa ne fa la ko moom Alaaji Malick di nettalee di wax ni waxat mada li anu charwaana xul yala bun fii xifsi Iskandari Saani axil xarami dem na ba ca biir mu ñu man yaqul fa wa Zul Xarnayni qad xalitu voilà li sabqihi muminan billahi zil xidabi effectivement daal ni wa anna zalika tilmisan li Aristotalis kon élève am la woon anna zalika tilmisu Aristotalis mu ni wa fil kahfi mi ngi ci sottu kahfi baxsul awalil karami jërëjëf effectivement Alexandre le Grand c'est pas Zul Xarnayn comme ni la ko Seydi Hadji Malick waxee si alquran moom laan la xamul kuy Zul Xarnayn moom xamul kuy Alexandre le Grand moom si Zul Xarnayn la xam Zul Xarnayn moom nag moom la élève u Aristote la Aristote élève am la moo ko jàngal moo jàngal Zul Xarnayn sàngara moo ko rey yàlla du tagg xanaa Zul Xarnayn sàngara moo ko rey am na ñu ko tuumaal ni homosexuel la woon boobu amu ci preuve boobu wóoruma mais am na ñu ko tuumaal am na ñu ngi koy waxal waaye li ma leer mooy xam naa ni moom il a adoré le Dieu Amon d'accord maanaam jaamu ko tu xërëm la woon d'ailleurs le Dieu Amon boobu moo ñu wax ñu daan Alexandre le fils du Dieu Amon il a fait des sacrifices bi mu ñëwee en Égypte rayal na ko foofu tuural ko deret le Dieu Amon donc du kooku la alxuraan di tàgg quand même déedéet voilà donc alxuraan xamu ko léegi nag nit ñi ne comme alxuraan Alexandre le Grand da doon sol benn casque bu am ñaari béjjén mooy casque viking yi d'accord léegi si viking yi léegi nañu sol casque bu am ñaari koron moom loolu la doon sol moo tax ñu jàpp ni moom mooy Zul Xarnayn kon dañ jaawale dañ ko jaawale mais c'est pas Zul Xarnayn donc loolu on na ci tënk parce que day jël sunu temps xaaj njëga mais incha allah bis bu ñu demee ci conférence bi ñu ci bëgg a def spécial dinañ ci développer lépp les voyages de Zul Xarnayn suma atbaha sababan hatta iza balaxa maghriba shams suma atbaha sababan hatta iza balaxa matli'a shams suma atbaha sababan hatta iza balaxa bayna saddayni yooyu yëpp dañ ko expliquer démontrer ko scientifiquement ba mu leer naññ ak li mu ëmb lépp ci l'astronomie ci histoire ci astrophysique ci métaphysique mais également ci philosophie yooyu yëpp dinañ ko indi incha allah. macha allah da nga ci ñëw incha allahu taala comme ni ko El Hadj waxee loolu nag maa ngi ciy tàllal loxo mboolem ñi nga xam ni xëy na xam-xam ñor na leen parce que tey ñu bëri dañu ma koy wax dañu ma xam ne professeur tey su nekkoon ci biir tubaab yi kon dana ko téye beneen façon téye. kon war nañ ko téye ba xam-xam bi ball ci moom ndaw ñu mën koo jariñoo ñu def ko même bu jaree ñu def ko ay livres ku mel ni sëñ Moustapha Fall moom fii la dëkk ci Sénégal mais ma nga ca Gabon nee na ma semaine bi la dem am yitte yi muy dox yi fële ca Gabon nee na ma conférence boobu man naa dugal sama loxo pour que mu mën a am ngir
xale yi mën a jariñoo xam-xam bi nekk ci dënnu góor yàlla yi. parce que El Hadj professeur Madiama dafa bokk ci góor yàlla yi nga xam ne yàlla sol na leen xam-xam loolu nag nit ñi dañ ko war a jariñoo parce que lii xew yëpp looloo ko waral bu ko defee loolu xam naa nag ñëpp bàyyi xel te dugal ci seen loxo. loolu buñ ci tolloo incha allah xam naa daañu ci waxtaan xool ni ñu koy organiser ba ñëpp mën a jariñoo boobule conférence incha allah léegi nag ñu ñëw ci seytaane nan lay tase diine yi. ak ci biir diine yi bu ko tasee ba noppi ci biir diine islam. nan lay féewalee jullit ñi. ba def leen ay noonu. jërëjëf xaaj Njaga seytaane il est toujours présent. seytaane c'est le dajjal. gis nga nit mën a jàngee fu nekk léeg-léeg seytaane ci boppam moo lay jàngal boppam. moo lay jàngal boppam. moo lay jàngal boppam. seytaane ci boppam. da lay jàngal boppam waaye doo ko xam. xam nga yonent bu mës a ñëw rek seytaane dafa taxaw présent dajjal yi ngay dégg dajjal yi bul defee ne dajjal bi ñuy xaar muy ñëw mooy mas doon dajjal musu fee jóg ci àddina toujours ay dajjal ñi ngi foon dajjal yooyu ñoo daan tasanteeg jamono yonent yi yonent bu mës a ñëw rek tasanteeg benn dajjal. yonent bu mës a ñëw da ngaa faa fekk benn dajjal boo xam ne moo lay combattre ànd ak yeneen dajjal sax du ma sax benn. te doo ko mënal dara. te doo ko mënal dërëm te dinaa la indi preuve ci loolu moo koy xeex ba échoué loo mission ba du dem. du sotti xam nga yonent yàlla Nuux dafa échoué. wallaay ndeysaan ba tax mu ñaan gu tës sax. wallaay ndeysaan ne ko rabbi la tasar. la tasar. waaw bul bàyyi kenn maanaam dafa exagéré sax ngay wax ca ñaan ka. wallaay waaw parce que rey ñëpp waaw loolu dafa moo tax nag tuufaan ba matale àddina xam nga tuufaan bi am ñu naan la espace bi Nuux dëkkoon ak nitam la. wala àddina bi yëpp la. àddina bi yëpp la parce que Nuux loolu la ñaan. néewul yàlla reyal sama waa dëkk daf ni ko reyal ci àddina bi yëpp bu fi bàyyi kenn. bu bàyyi kenn ci kaw suuf boobu jaaxle na. loolu waaw maanaam moo tax da nga naan ko yow Nuux da ngaa exagéré ci sa ñaan. maanaam mënoon nga ne rek yàlla reyal ñu yéefar yi sama dëkk. waaw mais reyal ñëpp la. waaw mais boobu gisatul. waaw dafa bu bàyyi dara. waaw kon dafa tukkal àdduna. man échoué naa yow yëkkatil sa cause moom loolu dafa accepté defetam donte ne parce que dëkk boo xam ne ay centaines de milliers de personnes la. yow nga gëm 80 personnes ñoo la gëm. pendant 1000 ans 80 personnes ñoo la gëm. wax dëgg yàlla mën nañu da ngaa échoué. moo tax mu ne yàlla man kat échoué naa yow yëkkatil sa cause ci sortu xamar yi yàlla ni ko woon ba baax na donc noonu la demee léegi nag dajjal yonent bu mës yow da nga fa fekk dajjal mooy wa kazalika jaxalnaa li kulli nabiyin aduwwan shayatina ins wal jinn ñooñu ay dajjal lañ ins wal jinn boobu moo wax shayatin yooyu nga xam ne ay nit ñu ak ay jinne yi daan xeex yonent yi ay dajjal lañ parce que wa kazalika jaxalnaa li kulli nabiyin aduwwan shayatina ins wal jinn yuuxi ba'duhum ila ba'din parce que ñoom ñooy liggéey ensemble zuxrufal xawli xururan walaw shaa rabbuka maa fa'aluhu kon nag fa zarhum maa yaftarun. allahu akbar. kon fa zarhum maa yaftarun. ndeysaan. maanaam ñooñu loolu lañ doon def moo tax bu yonent yàlla Moussa ñëwee. bi yonent yàlla Souleymane dikkee. dafa fekk jinne ba benn dajjaal bu ñuy wax Zajjaar boobu jinne la dajjaal dina nekk nit dina nekk jinne bul fàtte loolu wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatiin wal ins jinn. ay shayatin yoo xam ni ins lay doon wala jinn maanaam seytaane yoo xam ne seytaane ba pare après seytaane bi lan la nga nekk seytaane bi nit la wala jinne la bokkul maanaam seytaane bokku boobu nekkugul ba tey nit ak jinne seytaane mooy képp njabootu iblis buy liggéey iblis dëggantaan ndaw kooku nag dana nekk nit dana nekk jinne am na nit ñoo xam ni njaka ñi ngi lay xool ni ànd ak yow di dox di wax di dem ci marché yi te iblis lañu vrai iblis lañu yow doo ko xam ba léegi c'est des gens froids calmes sereins et il sait écouter du ñu nit ñuy téppi du ñu rajax-rajax yi dañuy teey dañuy dal dañuy am sago mais fa ñuy xalaate day profond da lay ëpp yow da lay ëpp ci lu lay détruire allahu akbar kooku seytaane la boo gisee day rafet comportement am day rafet ni muy waxee ak yow day rafet te seytaane la te bu la tegal doo ko mën a dindi bu la tegal doo ci mën dërëm ñooñu ay dajjal lañ dajjal yi dañoo bare axwafu ma axaafu aleykum ad dajjaluun loolu la yonent bi wax li ma gën a ragal ci li ma leen di ragalal mooy dajjaal yi dajjaal au pluriel donc loolu moo am léegi nag bi mu ñëwee Souleymane Zajjaar moomu moo fexe ba jël jaaru Souleymane ba xam ku ne xam ne yonent yàlla Souleymane wax naa ko perte na pouvoir am mu ngoog jaaro boobu la doon takk gis naa benn waaye di ko wax ni xaw ma maanaam daal d'accord ci loolu ma ne ko nag damaa bëgg ngeen wax ma ku ngeen mës a dégg ci borom xam-xam mu ne Jibril dafa dikk ni Souleymane ndax mës nga koo dégg déedéet koy laaj borom xam-xam yi
ndax mësuñoo dégg Jibril dikk ni Souleymane wala yàlla ni Souleymane direct te du yooyu la yàlla di waxee. waaw te du yooyu la yàlla di waxee aji dee. maa kaana li basharin an yukallimahu llahu ila waxyan aw min waraay xijaab aw yursila rasul. wax yu mooy ci jaaro wax yu mooy inspiration. waaye nag aw min waraay xijaab mën na nekk gént. mooy bi loolu yoon doon def. waaye war nga dégg ñu la ko dégg ñu ne Souleymane dafa gént mas nga ko dégg. déedéet. aw yursila rasul mooy Jibril dikk ni la. wàcc si ndax mas ngaa dégg ñu la Souleymane Jibril dikk ni ko. déedéet. parce que Souleymane doon def inspiration la doon demee. kon lépp ci jaar bi doon demee ci jaar bu ko takkee lay xam. moo tax Souleymane lépp la doon xam. pouvoir bu garaaw la yore woon. ku mystique la woon. doon def ay rituels yu extraordinaire comme la famille maçonnique moom la ñu considéré ñoom il te dit que ni Souleymane c'est un maçon. yonent yàlla Daoud c'est un franc-maçon boo demee seede maçon loolu jàpp c'est pourquoi ñoom ñu gëm le roi David. ñu respecté ko boole ko seen même les plus grands maçons il te dit que ni ils font partie de la famille de David. même la reine d'Angleterre nee na moom descendant David la. waay waay. gars yi la descendant David mooy descendant Imran. mën na nekk de. kay mën na nekk. parce que mooy descendant Imran. xam nga wax naa la keroog ñu la famille Ibn njabootu Imran descendant yonent yàlla astaghfirullah Imran ñooy diriger àddina bi. descendant Ibrahim. Ali Imran. waaw Ali Imran ci boppam. descendant Ibrahim. ñooy diriger àddina bi ci diine. ci nubuwa ci yàlla ci nubuwa ci xam-xam ci wàlliyu. descendant Imran ñooy diriger àddina bi ci pouvoir alal koom-koom gouverner. d'accord. inna Allaha astafa Adama. wa Nuuhan wa ali Ibrahim. wa ali Imran ala alamin. pourquoi yàlla indi Imran du yonent ci li ñu xam bokk. kon du parce que yàlla xamul hasard. déedéet. yàlla deful dara pour hasard du hasard. ay prophètes lay cité ñett. indi Imran boole ko ci te Imran du yonent. kon Imran ak ay njabootam ñoo diriger àdduna. ñooy diriger àdduna bi. Imran descendant Daoud la. d'accord. Imran moo jur Isa Mariam. waaw. góor gu ñuy wax Anatu bintu Faaxóot. moo am ñaari doom yu jigéen. góor gu ñuy wax astafurlah Faaxóot moo am ñaari doom yu jigéen tuddee kenn ki Anatu bintu Faaxóot ak Isa bintu Faaxóot. Isa mu jël Isa bintu Faaxóot may ko Zakaria jël Anatu bintu Faaxóot may ko Imran am ca Mariam jur Isa ibnu Mariam. kooku mooy Imran moo tax kilifa la borom kër la ku baax la nitu yàlla bu mag la. pour ne pas dire yonent la. léegi nag ñooñu Souleymane jaaroom boobu la Zajjaar fexe ba jot ko jël ko dem changer li Souleymane jàngale woon. moom daf ko sàcc wala dafa copier ci. jaaro bi daawul dugg wanag bu daan dénk dugg daf koy dénk benn ndaw suñuy wax jaraadata góor soxna su màggat suñuy wax jaraadata moom rek la wóolul moo ko daan ngëpp téye ko ba Souleymane génn mu delloo ko. bi yor Souleymane jox ko dugg ci wanag bi Zajjaar ñëw jël melokaanu Souleymane teg dikk ni soxna si jox ma jaaro bi soxna ñu ko jàbb jaaro bi mu sol Zajjaar sol ko dem toog ci trône Souleymane nii kenn xamu ko nit ñi bokk kenn xamu ci ni kii du Souleymane ñëpp jàpp nañu Souleymane la. mais discours bi muy indi ak discours bi Souleymane doon indi moo bokkul. lu kii daganal kii mu araamal lu mu araamal mu daganal moom noonu la doon def ba nit ñi jàpp ni Souleymane mii daa soppeeku léegi Souleymane léegi ab yéefar la. kon looloo waral wa maa kafara Souleymane. wa tabaxu maa tatlu shayaatinu ala mulki Souleymane. dégg nga lu mu wax de. wa tabaxu maa tatlu shayaatinu. ñoom ñoo koy wax ñoom jinne yi. ala mulki Souleymane waaye wa maa kafara Souleymane walaakinna shayaatinu ñoom ñoo ñu kafaru. dëgg la. ba tax alxuraan ñëw di leen leeralal ni leen déedéet di ngeen foog yaa nekkul de. ndeysaan. yuallimuna naasa shihra. wa maa unzila alal malakayni bi baabila haaruuta wa maaruuta. parce que cosaanal franc-maçonnerie foofu la jógee. foofu la jógee ci kuréel yooyu mu lay wax noonu ñoom ñooy les premiers tu peux dire les premiers maçons yi nga xam ne ñu ngi organisé wu di daje. c'est pourquoi ñoom ñu respecté l'étoile de David muy étoile 5 branche boobu. gëm yonent yàlla David. donc noonu la tasee donc programme yonent yàlla Souleymane noonu la ko Zajjaar yàqee mais yonent yàlla Moussa bi mu dikkee. ànd ak waa bànni Israël Moussa Samirin ab dajjal la mais nit la bi yoon du dajjalu jinne du dajjalu nit. mais nit la waaw Moussa Samirin moom moo gis Jibril tibb tànk bi. gëm wa bi Moussa demee wuyu ji boromam ca kaw xeer wa Moussa Samirin ni leen jël or ja ñu yoroon lépp lakk ko ruyal ko defal ko benn nagu or. ni leen yàlla Moussa mu jël suuf sa mu yoroon xëpp ko ca nag wa mel luy dund di bëmm mun leen kii mooy yàlla Moussa daf ko fàtte. moom la seeti waa ba ni saa gis ko yéemu am ci benn groupe bu bare ci ñoom ànd di ko jaamu am ñu bëri ñu lànk
li ngeen def jaadul xam nga yoon ci yàlla Moussa bi mu dellusee la fekk groupe bee di jaamu nag wi ci la meree songu Haarun frère ba téye ci kaw ni sikki mbag boobu ba fàqat ko ni ko lan moo tax ngay bàyyi waa bani Israël di jaamu nag bi mu ne ko yow sama doomu day bul ma féq ndax man sant mu li ko waaye Moussa Samiri mii moo leen ko defloo yàlla ni ko léegi li ngeen mën a def ba ma jéggal leen yéen ñi nga xam yéen ñi seen yoon nekkul mooy da ngeen di rey ñi ko doon def wa iz qaala Moussa li xawmi yaa xawmi innakum zalamtum anfusakum bi tighazikum al-hijla fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum wallaay ndeysaan rey leen ba ñu jeex ñu rey ñooña doon jaamu xërëm ba ñu jeex tàkk rey ca lu bare waaye Moussa Samiri bi leen dirigé sant leen ko defar xërëm digal leen moom kenn reyu parce que mënuñu ko rey yéen ci yàlla Moussa moo ñëw ba ci moom ni ko fa maa xam ni ko yaa Samiru ndeysaan ban méthode nga def yow Moussa Samir ba nag bi mel ni luy dund gentiment Moussa Samir ni ko mais basartu bi maa la bishri bii fa xabatu xabdatan min asir rasuli fa nabastuha wa kazalika sawalat li nafsihi maa tey waaw ni ko damaa gis ndawal yàlla li fi mu romb loolu kan moo ko mën a gis ku dul seytaane ku xam dara wala malaaka waaw moo tax mu mën ko gis moo tax mu mën a gis Jibril fi mu yàmm ma tibb ca suuf sa xëpp ko ci nag bi mu mel luy dund ni ko loolu la sama bakkan xirtal ma def ko loolu la ko wax yéen ci yàlla Moussa mënu ci moom dara fasa demal dina dikkal bis boo xam ne an taqumu laa misaasa di ko ne bu ma kenn laal buy dikk yow ma xiyaam maanaam móonu ko dong la man parce que mënuñu ko dërëm parce que dajjal la ndeysaan il faut le comprendre mu tas programme yoon ci yàlla Moussa noonu la ko dajjal yàq Isa ibnu Mariam bi mu ñëwee dafa ñëw jàngale l'islam bu set wicc bu rafet jaamu yàlla et cetera nasaraan yi téeku waa Nazareth di jaamu yàlla yahud yi continuer ñoom ci seen diine yahud xam nga diine yahud bi lan la Uzayru lañ gëm ñu bari xamuñu yonent yàlla Uzayru mooy Uzayr moo nelawoon téeméeri at ak mbaamam d'accord ba doo dégg ci 25 prophètes yi ñuy cité la Uzayr waaw kenn du ko ci dégg di Adama Idris wa Xoodin wa Yunusin wa Lootin wa Nooxin Sumaawilin lu xolet muy Ibrahima Xalilullaay wa Daawuda Yanqubu Suleymaana Yuusufin wa Isxaaqa Ismaila Ilyas Junnati wa Muusa wa Haaruun wa Ayyuban wa Yaxse wa Zilkifli Yaxya suma Isal wa Silati kaza Zakariyaa Suaybun wa Saalihin taqitnaa rabba daarayni min kulli wahid mu donc Uzayru feeñu ci Uzayru da doon voyage di traversé benn dëkk bi ñëpp gëm yàlla waaye bu daan dugg ci dëkk bi suba teel bala mu koo jeexal jant bi day commencé di fenk kon nga xam dëkk bi rëy na benn bis mu ne tëll ci dëkk bi fekk dëkk bi ñëpp dee Uzayru dox ci mbedd yi xool gis cadavre yi ñii ca buntu kër ga ñii ca marché ba ñii ca tool ya ñii fële fu nekk daal fu mu la fekkoon rek néew ne fa fu mu la ku nekk fu mu la fekkoon rek fa nga ni xaan nag dee fa mu xam ne leen rey xamul lan la muy xool bi si bisaa mu ni ci xelam waaw man di xuma yàlla nan lay dekkile ñii ñëpp yàlla rey ko moom Uzayru ak mbaam ma ak gamel ba defoon ndox ma ak fiiriir ba mu yoroon moom mi ngi yor benn gamel bu mu def jën bu ñu fiiriir ak benn ndox ak mbaam mi yàlla rey ko mu def fa téeméeri at yàlla dekkal ko ni ko Uzayru ñaata maa nga fi def mu ne ko yaakaar naa nelaw naa fi ak ngoon de ndeysaan yow man aw baada yow min wallaay ndeysaan mu nga xam naa ne daal su ma koy nag bis la wala genn wàllu bis ñu ne ko yàlla ne ko déedéet Uzayru téeméeri at nga fi def di ko xoolal sa mbaam mi mu gett gis ay yaxi mbaam yu yàgg mu ne ko ndax sa mbaam bu dee moom la di nga ko xàmmee mu ne ko waaw mu ne ko xoolal ni ma koy dekkile mu xool mu gis yax yi daje ratatatat di monté waat ni squelette bi di ñëwaat chair bi commencé développé ci kaw squelette bi frrr ba mu ñëw der bi ñëw lalu faar karaw gi sax poil yi rëdd yu ñuul yi ñëw légét yi génnaat mbaam mi jóg taxaw ngeexal mu ne kii sama mbaam la xàmmee naa ko ñu ne ko xoolal sa jënu mu xool jënu mu intact xool ndox mu mel na meloon yàlla ni ko gis nga Uzayru adduna bi yëpp ma dekkil leen ak ma dekkil mbaam bi kese c'est pareil ci man amul différence 1 milliard de personnes ak benn nit ma dekkil benn nit ak ma dekkil 100 milliards de personnes ñoo yem ci man am ci man benn différence jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu Uzayru noonu la ñibbisee këram fekk ay doomam màggat moom mu am âge bi mu amoon mu dikk ne asalaamaaleykum samay doom man di fii laa dëkkoon maa ñu ni ko mooy góor gi bu ñu fontoo yow ñun ñii kooku di suñu bàyyi ba mu dee mu leen man la moo tax juif yi Uzayru boobu la ñu gën a gëm ñoom sax daf mel ni ñoom doomu yàlla lañ koy wax bien sûr dañ koy wax doomu yàlla waaw doomu yàlla lañ koy wax parce que dafa bizarre ku dem toog téeméeri at dellu soit ni lëcc tool na mu tolloon sa waay
màgget. changé woo te fekk say doom màgget. fekk say doom màgget ba béjaaw bay yore bant. waaw yow nga bees tax. voilà. kéemaan la de. moo tax juif yi gëm ko moom lañ topp. le judaïsme bokk na ci lu bëri loo xam ne ci ñooñu la jógee. léegi nag ñoom am ci ñoom benn dajaal bu ñuy wax baxlu. baxlu. isaal chrétiens yi li ñu yor foog ma tas ko. isa nasaraan yi li ñu yor foog ma yàq ko. mu war gëlee moom benn bis fasam dawal ko ba ci péncum nasaraan yi nuyoo ñu fay ko mu wàcc ñëpp a ko xam kilifa gu mag la. ci yahudi génnee jaaseem gor tànk fas wi daanu mu rendi ko ni lekk leen séddoo leen. ñu ni ko góor gi li ngay def nii lan la mu ne damaa bàyyi àddina ndax démb damaa gis Isa ibnu Mariam seen diine ji nekk te mooy diiney dëgg est-ce que di nga li ma wax ngir yàlla. kay maa ngi lay dégg. ku ñëw pour tas seen diine. ba pare dëggal. ñëw dëggal ko ba pare ñëpp kontaan ci kilifa gu toll noonu mu ne waaye nee na ngeen tabaxal ma fii benn jàkk ma tëju fii di jaamu yàlla ñu gaawantu sawar loolu ku ne génnee la nga am ñu tabax la ko jàkk parce que am nañu ndam kilifa gu toll nii jóge ci ñële ñëw dugg ci suñu diine noonu la. am nañu ndam ñu kontaan mu tëju fa at ji ni leen gis naa Isa démb nee na lii ngeen nekk loolu la na ngeen ci sax dégg nga ni mu defaat encore. xam nga lan moo tax mu def loolu. parce que ñii malgré lépp lu mën a def bis bu ñu leen woon léegi changé leen nangam rek ñu bàyyi ko moom. maa la ko wax kon noonu la mën a def ba gañe leen. ba gañe leen seen confiance la bëgg. xam nga tey jii benn nit bu mën a doon benn nit bu gëmul yàlla. wala pape Jean Paul II wala keneen ku mën a doon bu ñëwoon ci ñi cëpp Sénégal ni asalaamaaleykum damaa bàyyi lépp ndax démb damaa gént gis rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekk seen diine bi mooy diiney dëgg dugg naa ci islam ñun ñëpp dañuy kontaan. da koy bàyyi xel. dañ koy bàyyi xel. waaye bu juumee ba ñu rek léegi nee na julli bi ngeen doon julli na ngeen ko changé rek ñu bàyyi ko moom. waaw dëgg la de. donc moom xam na loolu. moom dajjal moom Dajjal moom góor googu baxlu. moo tax mu leen nee na ngeen li ngeen nekk mooy dëgg na ngeen ci sax. gars yi nag gën a am ci moom confiance. mu ne waaye nee na ngeen jox ma ñeenti xale ma jàngal leen parce que génération bi xam na ni mënu leen a yàq mais génération bii ñëw lay tas. bi war a ñëw. moom la fas yéene détruire mais xam na ni bii mënu ma leen détruire mu ne nee na ngeen jox ma ñeenti xale ma jàngal leen ñu indi ko ñeenti xale yu intelligent mu di leen jàngal kii bu ñëwee suba kii ñëw ngoon du ñu tase ku nekk mu jàngale benn philosophie boo xam ne dafa la gëmloo ni la lii mooy diine Isa benn ku nekk mu dem mun la bis boo déggee ni dee naa ñu ne ko benn xale bu nekk loolu la lay wax. bu fi fanaan bis boobaa te li mu leen di jàngal daana leen kenn ku ci nekk daana laan bu ci wax ak kenn dara dinaa li mu leen di jàngal yëpp parce que mbir yi yow la ko Isa nar a jox loolu lay wax xale bi bu ko defee xale bi da ciy nay mu jàngale beneen forme philosophie boo xam ça n'a rien à voir ak li kële jàngale woon bi mu demee ba mu xam ne léegi mu kii mu xale bu dikk mu ne ko boo déggee ni dee na bu fi fanaan na nga takk say bagage na nga dox jëm penku 3 mois na nga fa sañ ci foofu nga woote ndax mbir yi yow la ko Isa jox benn xale bi ñëw mu wax ko la même chose jëmee ko soowu kenn ki ñëw mu wax ko la même chose jëmee ko nii kenn ki ñëw mu wax ko la même chose jëmee ko nii ñu toog tuuti góor gi ñu indil góor gi añ bi nekk fa ñu indil ko reer bi fanaan fa ñu indil ko ndékki mu toog fa ñu ne yaa quelque chose ñu daaj ji bunt bi fekk góor gi dee ci biir le temps que ñu naan góor gi dee ñeenti xale yi takk nañ seen bagage ku ne jëm boor bañ ko wax dem woote beneen forme boo xam ne bokkut ak bi nga xam ne moom la Isa dafa yàq li newoon ci ñoom def ko sol ca lam ci bëgg loo xam ne philosophie lay doon boo xam boo ko déggee da ngay defee ne moom la fekk du loolu noonu la ko tasee moo waral ñeenti koñ yi ngay dégg Isa yàlla la ñii ni doomu yàlla la ñii ni nag xel mu sell mi Mariam soxnaam la du soxnaam et cetera kenn ku nekk benn forme philosophie la la jox noonu la ko tasee bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwee mu ñëwaat moom Dajjal attaqué ko parce que yonent bu ñëw da lay xew soit mu jëm la rey yow yonent bi loolu lay commencé comme ni mu reyee yonent yu bëri fexee rey bu ñu la mënut a fexe ba gaa yi rey la bu fexe ba gaa yi weddi la en tout cas wala ñu génne la dëkk bi waaye nit xam na ne yooyu yëpp benn wóoru ci ay génne dëkk bi yooyu rey daal mooy bi wóor bu mënta dee bu fexe ñu weddi la buñ la weddiwul gëm la boo fi jógee mu xool na lay yàqee li nga fi jàngalee ñetti weer rek moom du bàyyi léegi bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Iblis attaqué ko daj fa lam fa daj mënulu ko bare bañ koy pexeel ci kër Abu Jahil moon leen nañ ko nan nga xalaat noonu lañ ko war a def kii ni nañ ko génnee dëkk bi Iblis ni ko baaxul ni kële yow loo wax mu ne man damaa bëgg nañ ko embargo mu ne ko baaxul ni kii yow loo wax mu ne nañ ko tëj kaso mu ne ko baaxul ku wax lu Iblis ni la baaxul ñu ne ko léegi bi ñuy def mun ni ngeen jël fanweeri waxambaane jox leen yàpp gëléem ñu reer bu suur jox leen sàngara ñu naan ba màndi ñu tëru ko ci buntu néegam bu génnee jaas yi dal ci kawam ba mu nooy nepp bu soit bu ñu xëyee kenn du xam ci koy fayu parce que ñëpp ko rey ñu ne ko góor gi li nga wax moo baax loolu la ñuy def
ci lañ demee tëru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla ni ko demal. wallaay mu génn gàddaay gi ñëw. ci la demee Madinatul Munawwara. ndeysaan. léegi nag Iblis gis na ne échec na ci rey bi léegi lu ko desee mooy fexe gaa yi weddi ko mun ni xeex ak yonent bi ci loolu kéemtalaay kàttanam am ñuy gëm-gëm ñuy weddi. yonent bi dem na léegi nag jóge na fi lu ko desee mooy alxuraan yi mu fi bàyyi nu may def ba détruire. ba yàqu ko foofu nag la problème bi kàmbalee yàlla ni ko noonu cette fois-ci nag du ma bàyyi nga yàqu. cette fois-ci doo ko infiltrer cette fois-ci du ma bàyyi nga jël téere bi dugal ci yeneen yu ci bokkul génnee ci yu ci bokk du ma ko def. inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la hafizun. wallaahi ñun ñooy protéger le Coran. mënoo ko tas. araf boo ci yokk gars yi ni la dindi. araf boo ci wàññi ñun la delloo ci. araf boo ci yokk. borom xam-xam yi ni la dindi wala delloo ci. kon alaaji foofu sax laaj potoxlu laaj la. parce que comme que léegi xeex na yonent bi mënul fexe ñu rey ko. fexe na itam ñu weddi ko. teewul diine ji sax na fi. bi mu demee nag kon la ñëw ci ginnaawam ni kon naa dugg ci alxuraan. léegi ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ni alxuraan julli gi mën nga ko defee beneen forme bu dul arab comme ni mu wàcce woon ci yonent Yàlla Muhammad. très bien wax nga dëgg am na benn xeetu ndox yu fël temps yi yoo xam da ngay dégg ñu naan la waaw wala boog ñu seetaane manipuler ndeysaan. waaw julli pourquoi ñuy jaamu yàlla ci langue arabe di langue. comme suñu langue pourquoi pas duñ ko wax yàlla dégg na langue yëpp. yàlla dégg na langue yëpp. parce que gis nga am na ko commencé woon. waaw. di ko làkk ci làkkam moom. di ko ci làngam. lépp allahu akbar bi ci làngam la koy wax. exactement alxuraan ji ci làngam la koy wax. effectivement alors que bu ko defee amul dara yu julli moo kii dem fa tëgg sabar ñooyam. subhanallah. Iblis dérouté na ko parce que Iblis dafa am lu mu comprendre lu ñu comprendre wul ñoom. Iblis forme jul bi li ngay wax allahu akbar yàlla rek moo màgg nga wax ko ci arab nga wax ko ci wolof moo bokk li muy firi. mais bokkuñu contenu bokkuñu densité bokkuñu leer boo ko waxee ci wolof poids bi du bokk. amul leer googu di jariñ. d'accord mais boo ko waxee ci arab ci lay amee leer gi jariñ parce que yàlla ci langue arabe la def force alquran ñun ñoo wàccee alquran. bi lisaani arabi ci langue arabe. alquran du arab leer la mais dañ ko dugal ci benn langue. arab boobu du moom mooy arab bi ñuy wax tey. alquran leeru alquran yàlla ñu ko am mu ne dugal naa ko ci langue arabe. en quelque sorte. moo tax boo koy wax ci arab ci lay amee densité ci lay amee leer googu nga xam ne mooy jëriñ lan moo tax bu nit ki di mocc dara. nga dem wax ko saar yi ngay jàng. dem nga wax ko ci français ba xam ne fi ngay mocc dina wér. déedéet. du wér. du wér. léegi yow ay yi ngay bind di ko sangoo bind ko ci français nga dem sangoo ko ba xam wala nga bind ko ci chinois wala nga bind ko ci njaago wala nga bind ko ci saraxule. du da am benn njariñ parce que leer ya nekku ca. donc nit ki bu taxawee di julli di jàng fatiha li muy jubbantee ruuxam. ni mu koy giddee. ci ruuxam. di gindi xolam di def ci moom tawféex di dàq ci moom seytaane di ko jool payu ko yàlla ëllëg bu ko waxee ci langue arabe ci la loolu di am bu ko waxul ci langue arabe loolu du am. léegi nag seytaane xam na profondeur boobu. mu ne ñii naa leen gëmloo nii leen da ngeen a ñàkk fayda. pourquoi ngeen jël langue jàmbur di ko jàng wax leen ko seen langue bu ko defee dootul am benn njëriñ ci la indee xutba wolof loolu ko indi. xutba wolof indi. waaw léegi. xutba gi fa lañ tàmbale sax. fa lañ tàmbale juri ci xutba gi lañ tàmbale. voilà parce que seytaane day ñëw étape par étape. comme neen leen xutba leen ci wolof. ngeen commencé naan waaw xutba bi moom ci wolof léegi ba mu xutba ci wolof ba mu sax nag mun la mais pourquoi sax ngay julli ci dara julli ci wolof. subhanallah. maanaam noonu lay demee ak yow. ba mujj mun leen alxuraan ji lu tax ngeen koy bind ci arab bind leen ko ci wolof ñu bind ko ci wolof moom ay changement. seytaane moo ñu sonal. méthode boobu benn la ci méthode yi muy jaar pour yàq diine. moo tax mu bëgg nit ñi changer langue bi bu ko defee perte nañ lépp ci julli non seulement su julli baaxul waaye leeru julli doo ko gisati fenn. doo ko am ñàkk nga ko. définitivement parce que leer ga cay nekk ci biir langue arabe boobu la nekk ñun yàlla ñoo wàccee. alquran bi lisaani arabi. donc njaga ñooñu loolu moom moo tax. kon xam naa ni loolu tax alaaji même dinaa indal beneen laaj parce que. suñu waxtaan yi jàll xam ne yaa koy fàttaliku la déet. yaa ngi doon wax ni moom seytaane sax ni muy xeexee diine dafay utiliser ñett. waaw ñetti forme yi da koy jël. mooy koo xam ni dafa dof. xel mi ñorul. waaw mu mel ni nit.
te ne ci biir nit ñi. ñu jàppe ko nit. mu utiliser pouvoir am foofu ci moom. am koo xam ni bëgg dara jaam. ci la seytaane di utiliser wu ci moom. ak koo xam ni ci réeram la seytaane di ñett yooyu bëgg naa bala ngay dugg ci kii nga leeral ñu kenn ku ci nekk ci ñoom ñett ñooñu nan la seytaane di utiliser force am ci moom. waaw xam nga ki nga xamante ni si dof la boobu moo ëpp dof yi ñoo ëpp ñu seytaane di utiliser pour sànq mbooloo la majeure partie sur les grands hommes. la majeure partie sur les dirigeants la majeure partie yi nga xam ne indi nañ ay changements ci àddina c'est des déséquilibrés. En réalité. Un malade mën na la mel ni nit ku nite trop parce que léeg-léeg fitu wax xam nga tey jii ñaata nit ñoo am génn am fitu di wax yu garaaw. di saaga te wallaahi ñi xam ñëpp xam nañu ñi c'est des déséquilibrés. dañoo war a yóbbu dalal xel faj leen dañoo war a yóbbu dalal xel traité leen faj leen ba ñu wér ñu dellu si waat dañoo am ay crise yu bëri ci nit ñi dañu am ce qu'on appelle le trouble de la personnalité borderline. C'est une forme de trouble un trouble de la personnalité boo xamante ni si da ngay am envie di nekk. tout le temps di nekk ni ñu koy waxee di am buzz. di nekk ci kaw ñu lay tudd. et pour cela bu fekkee ne saaga mooy tax nga def ko da ngay saaga. pour nga mën a am buzz. pour nga mën a am buzz bi parce que léegi da nga egg foo xam mënutoo dund sans loolu. léegi am nga trouble de la personnalité borderline. léegi yow mënatoo dund sans que on parle de toi. donc forcément tu es obligé léegi bu dara xew la nga génn def benn vidéo wax ju garaaw wax ju ñaaw saaga ñëpp coow la jóg waaye dégg ngeen xaaj ma jamono wax laa ilaaha illallaah coow li wër la ñoom ci loolu la ñuy nekkee. kooku c'est un malade c'est un désaxé. Iblis na xam na ko dañu ko utiliser muy wax yu rëy di wax yu garaaw dem léeg-léeg mu egg ci kooku yëg boppam tudde boppam ni moom nangam la. gis naa yàlla biig démb damaa demoon ci asamaan sa bërki démb man maay imaamul mahdi wala man maay Seydina Muhammad wala man maay Jibril wala man maay diw tuddee boppam ay tur man la démb maa dugg fii maa génn fële maa def lii maa def laa yoo xamante ni si te gis nga waaye boo ko dégloo de tant que nit ki nee na par exemple man mahdi laa xam nga tey jii mahdi exemple waxin la rek bëri nañu am na ñoo xamante ni si ci nit ñi yàlla may na leen imaamul mahdi lañ xam nga tax ma wax la loolu ndax am nañu cëru liggéeyal ko maanaam dañoo nekk koo xam ne dañuy liggéey comme yonent bi président li mu amee gouvernement bala moo dem fenn gouvernement bi jiitu ko ministre yi dem nangam yi dem imaamul mahdi leen moom itam noonu la amee ay mahdi ay représentants. D'accord comprendre nga comme ay ambassadeurs. comme ay ambassadeurs. yooyu tey jii boo koy gis ci gént dañuy dikk nii la njaga mahdi nga. bu ñu la koy wax ci gént ñoom loolu lañ lay wax. xam nga ñu koy wax nekkul dañ ko inventé wax ko. dañuy tëdd dégg ñu wax leen ko. dañ leen ko ilham. dañ leen koy ilham. wala ñu gént gis ku leen ko wax ni ko yow yaay imaamul mahdi. mais du comprendre ni firiwul ni moom exactement mooy imaamul mahdi mais li muy firi mooy moom un représentant de imaamul mahdi la. détail bu ndaw boobu rek moo ci nekk mooy différence bi ñooñu. boo leen gisee bu dee ñooñu la duñu wàcc charia duñu wàcc sunna dañuy continuer di jaamu yàlla di jàngale alxuraan di fonk julli comme ñi nga gisee fii ñu bare ñu ñuy tuddi imaamul mahdi yu ko mel waaye bu dee nag ku seytaane la day génn gàmm day wàcc raay bi day wàcc raay bi day wàcc raay bi maa ngi nuyu de passage sama mbokk yi waa kër Seydina Limaamu Laay xam nga ñooñu ay jaamkatu yàlla wallaahi ndax dañuy sàngara dagan na ñooñu déedéet ndax dañuy bàyyi leen julli déedéet li ñuy def lan la laa ilaha illallah ba ñëw seen sant sax dañoo nëbb seen sant ñu bëri xam ñu caw lañ sant boo fa xasee dugg rek laahi kon kooku laahi la ñu wax bu la naa maay imaamul mahdi ne ko dëgg Cheikh El Hadj May dinaa mos ñëw ci mu ne ko suñu mbokku waa Laayee nii mu ne lu ngeen wax ci ñoom ñu ko ñoom seen njàpp dañuy jàpp ba ci oom waaw mu ne waaw ko kii jàpp ba ci oom de moo gën kii dul jàpp wax dëgg yàlla kii jàpp ba ci oom waaw moo gën kii dul jàpp sëñ bi moo tax de tant que kooku génnul wàccul raay rek génnul yooyu rek jàppale bu la ko waxee ne ko ah kay bu téeméeri nit di ko nekk ne la maay imaamul mahdi nga de tant que wàccul raay nga ne ko ah kay parce que yow représentant imaamul mahdi nga macha allah loolu kese rek macha allah waaye nag bu dee seytaane la nag day commencé génn gàmm waaye ñu gis dañuy commencé di woote léegi nag bu seytaane bu defee noonu ndox gi dugg na seytaan ni kii kat mat naa dimbali
ndax dof la boo xam ma nga naan nit ci moom mooy yàlla moom mooy rek yàlla di daganal ak yoo xam ne daganul daf may dimbali. daf may dimbali. danaan ay mbokkam njabootam daw leen ngeen dim soutenir ko. kon loolay waral mu am ay bien lépp yomb ko mbooloo mi yomb ko. mbooloo mi yomb ko alal ji yomb ko. alal ji yomb ko. parce que boobaa ay nit yoo xam ne ay seytaane ñoo ko ñëw seet si. yow gaare oto yu rëy wàcc ni ko sëriñ bi ñun dañ lay suivre waaye yow yaay yàlla ak bokk koñ yaag malaaka yi ànd fa ñu lay gis démb ci asamaan si. yow yaa ma ñaanal bi ma ñaanal sama lii am génne ay malitu xaalis teg ko ci kanam sukk ci kanamam raam ñi ko jébbul nañ ci yow. te fekk seytaane leen yebal. te fekk ay seytaane moo leen yebal. nit ñëpp jeunesse bi di gis loolu dañuy gëm ni kii am na lu nekk si moom bu ko defee ñu topp ko mu déroute ñëpp. waaw akbar. stratégie yi Iblis di teg dafa bëri dafa yaatu. moo tax noonu lay utiliser nag ki nga xam ne tamit bëgg daraja rek moo ko jàpp mu jig mu aj ay mbaggam ni man dong nga fi nekk. ñu xam nga ci kaw. waaw kenn nekku fi man dong nga fi ne. man la maanaam waxam yëpp man lay doon. man li ma def koo gis muy baree wax jooju rek li ma dugg li ma jël fi ma am fi ma toll fi ma nekk rek ndeysaan bàyyil mu dem. xam ni c'est un déséquilibré bu bëgg daraja. sànku na dina sànk mbooloo parce que ay nit dina leen séduire ñu topp ko mu dérouter leen wa génnee leen sur l'essentiel. L'essentiel la leen di bàyyiloo. parce que Iblis xam na ni ku nekk ak tool étape bi mu lay xeexee rek am na koo xamante ni si fexeel mu bàyyi benn point. bu ndaw te ji ko di ko ni la tarixa bi de baax na lool moom koy nangam mais nag il paraît que wasifa yi bu bëree baaxul wasifa bu bëree baaxul dañoo war léegi wàññi wasifa suba rek di def bu ngoon exemple. billaahi. nan la koy wàññi de. waaw loolu rek la lay def loolu lu foog rek lay yem ak yow nga dem si ak ñu naan oui c'est vrai que nangam non mu koy indil ay lay ba nga bàyyi ko mu ne alhamdulilah bàyyi na benn point léegi suba teel kenn déggatul wasifa bu def bu ngoon bi rek muy seet nag ban plan méthode la war a def ba dindi ko. ba dindi bu ngoon bi. di ko waaw bu ngoon bi de moom baax na mais boo amee fi léeg-léeg boo amul jot mën nga ko remplacer nangam mën nañ toog waxtaanee ko parce que nangam bu si ak yolomal ko ba mujj gi ñu xaw ko woyofal ba mujj gi wasifa ngoon bi mujj gi mu yolom ba mujj gi mu disparaître. mu ne xaaral bipp xadara bi. mu ne werd bi ngeen di werd c'est pas la peine mel leen nii rek moo gën wala bëgg leen diw rek soxlawul ngeen di werd mujj gi nga sànni werd wa mujj gi mun la dara araamul ci yow loolu neex defal. noonu étape par étape mais du réussir ci benn nit bi ci lépp mais mën na nekk ci génération. ci benn génération buy ñëw. mu leen di wàccee di leen dérouter ñuy wàcc pendant que ba jeex. parce que alaaji am na ñoo xam ni. boo leen wax ñu dañu naan alxuraan rek. waaw sunna seen yoon new ji. waaw kooku beneen forme dajjal la xam nga Iblis yàlla dafay wàccee alxuraan ak sunna. atiiwu llaaha wa atiiwu rasuul. te même sax yonent bi mu fi jógee dafa ni maa ngi dem. mais maa ngi leen di bàyyi ak ñaar. waaw kay bu ngeen ci tënkoo ba ñëw du ngeen réer. très bien. kitaabi wa sunnati. moo tax ñaar yooyu. kitaabullah wa sunnati sawrullah kitaabullah waaw wa sunnati. donc téere yàlla bi ak sama sunna. téere yàlla bi mooy jiitu sunna bi topp ci. noonu la war a demee waaye doo bàyyi téere yàlla bi jël sunna bi rek doo bàyyi sunna bi jël téere yàlla bi rek. boo ci def rek handicap nga léegi Iblis da lay mën a dérouter boo ci def rek handicap nga. parce que benn tànk ngay doxee. benn tànk ngay doxee dafa bëgg ngeen créer équilibre yàlla ni atiiwu llaaha wa atiiwu rasuul muy alquran wa atiiwu rasuula muy sunnaam. waa ji dikk ne la kenn du def topp benn diine kenn du topp benn xadis gëmuñu ko. benn xadis wérul benn xadis gëmu ko sax wérul moom maanaam gëmul benn xadis. yëpp la ñuy sànni ci àll ba jël alxuraan yi kese. te yàlla xam na ne bu ngeen jëlee loolu ci réer ngeen jëm parce que déggu alxuraan xamoo ci dara. xamoo sax alxuraan yi ngay wax léegi bu ko defee la alxuraan sant. yonent bi ñëw boo jàngalee nu ñu koy defee parce que alxuraan day ñëw jox ci benn dànk yonent bi ñëw jàngalee ko complété ko bu nee jàpp leen raxas leen seen kanam ak seen bopp ak seen tànk yonent bi ni boole jiital leen seen loxo gàllax ndiku sël mu raxas seen i nopp nangam nga di ko wekk yooyu sànni dootoo am jàpp. doo am jàpp te mënoo am jullit amoo jàpp. dootoo am julli gu baax. dootoo am njàpp lu baax bu yàggee mu jural la xol feebaru xol. bu yàggee sa iman disparaître bu yàggee sa iman. mooy mujj dem yoonam parce que da nga nekk benn handicap boo xam ne feebar boo xam ne day yokk chaque jour lay doon da ngay am benn canceru pas-pas. boo xam ne mooy cancer sa pas-pas. te lii tax Iblis xam ne lii tax nit ñi mucc mooy bëgg yonent bi. sallallahu alayhi wa te sallam. ki la éliminer lépp yonent bi dafa bëgg a exclure yonent bi ci diine ji daf ko ci bëgg a génnee. subhanallah.
est-ce que dégg nga ngir yàlla. kay. dafa bëgg a exclure yonent bi ci boppam. yonent bi yàlla taxaw ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi man yàlla ak samay malaaka dañuy julli ci yonent bi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi bëgg leen rasulillahi na topp leen yonent bi na leen gënal seen i baay. moomu leen noonu. moom mu ñu exclure yonent bi parce que yonent bi mooy bunt bi gën a facile. ci moom ngay jaar yàlla du xool sa dara. ci moom ngay jaarale say jaamu mu jagadi mu jël ko rafetal ko jox ko yàlla yàlla accepté ko. julli gi nga julli bu doon yàgg yàlla dara yàlla dala koy xëppaat ci kanam parce que dara baaxu ci. waaw waaye rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci tudd. jaarale ko ci moom la yàlla di xool ba tax mu rafetal mu accepté ko. bari na lu nit ci bëgg ci kilifa gi. boo demoon bind ko tey ci jomaay direct ñëw ni ko nii jomaay dina sànni la ko. dëgg waaye am na ci ñoo koy jaar. mu dikk ni ko monsieur le président il faut nga accepter parce que nangam mu accepté ko à cause du premier ministre mais pas yow. wallahi fa anta baabullahi ay mri'in ataahu min ghayrika la yadxul. wallahi waykat bi nee na ko ku jaar feneen yàlla du dugg. du dugg billaahi la si dugg. yaay buntu yàlla bi. benn buntu la yàlla am mooy Seydina Muhammad. yaay buntu yàlla bi. moom nag la lay Iblis bëgg a éliminer dindi ko ci carte gi. dootu ci bokk. moo tax mun la non bàyyil xadis yëpp. macha allah dafa mel ni ñoom ñu ngi ñu signalé sax waxtu waa ngi jeex te bëggoon naa ñu dugg sax ci xabru yi nga xam ni parce que loolu tamit indi na polémique yi nekk ci jàkka yi. bëggoon naa nga cof ci jeudi bu ñu ñëwee ñu tàmbalee foofu nag. parce que ñi nga xam ni dañoo wax ay sunni lañu ci sunu affaire sunna la ñuy dox ñooñu ñu ngi indi polémique ci xabru yi ci jàkk yi ba si am na ñoo xam fi mu ñi nga xam ne dañoo war a génne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci jàkkaam ji akbar dañu ko war a sulli ci jàkkaam ji yóbbu ko Baxiya ay am na ñuy wax loolu tam bëgg naa nga am ci benn briefing boo ci def rek bu jeudi nag bu ñëwee ñu dugg ci bu baax a baax parce que loolu tamit mi ngi tukkal àdduna. ndax Ndiaga yaakaar nga ni ki naan nañ sulli yonent bi yóbbu ko Baxiya sallallahu alayhi wasallam dama yàlla jéggal ci wax ci yaakaar nga kooku nit ku baax la. yaakaaruma ko. waxuma bëgg yonent bi waxuma jullit nit ku baax rek. nit ku baax boo demoon seet benn tubaab boo xam ne nit ku tubaab la yéefar la nga ne ko dañoo bëgg déterrer yonent bi yóbbu ko ci armée dama non ça c'est pas joli à faire. waaye da koy bañ. parce que bon sens am ak nitéem ak mbaaxam. moo ko dul permettre. dugguma sax ci cadre diine ki mu doon moom rasulullah ak yooyu yëpp waxuma ko dama ko jëlale nañ ko ñëw ci benn tubaab rek nga ne ko dañu bëgg sulli waa ji nga xam ne ay nit ñu bari dañu ko gëm sopp ko déterrer ko fi yóbbu ko fenn daan la non ça se fait pas. non loolu c'est pas normal. ci nite rek ci nitéem. ci honnêteté ci sincérité ñàkk jàngoroom waaye ki bañ yonent bi mooy wax loolu. sallallahu alayhi wa sallam. wallaahi kuy wax loolu ku bañ yonent bi la. wallaahi. même bu taxawee naan Seydina Muhammad noonu yonent bi la. sallallahu alayhi wa sallam. kon ku ñu sa bàyyi nañ ko sulli fi ñu ko yóbbu su yóbbu ko ci armée li nangamee rek. dara jaral nga xeex. mu jaral la xeex. waaw maa la ko wax. ki tax yàlla bind aalam bi bind univers bi ki tax yàlla di la yërëm yow ki la indil diine l'islam jàngale yàlla nga ne ko nañ ko sulli ci néegam bi mu tëddoon dëkkoon fa ñu denc ko fa muy jàkka ja nañ ko fa sulli yóbbu ko fële da nga war a xam ne kii rab la. kii dajjal la kii seytaane la kii du nit ku baax. wallaahi. bu nit jaree rey kookoo jaree rey. kii xalaat loolu. au contraire jàkka ju am xabru dafa baax. maa la ko wax. loolu de moom. musta araam fenn jàkka ju am xabru araamul dara nekku ci dafa baax julli fa daa baax boo fa jullee sa julli day gën a kawe. alaaj noo koy layal loolu. waaye yow yàllaa ko wax ci alquran. comme nan. wa kazalika axsharna li yaxlamu anna waxdallahi xaq. wa anna shaa'ata laa rayba fiha. iz yatanaza'una baynahum amrahum. qaalu bannuu alayhim bunyaanan rabbuhum ahluhum bihim qaala lazina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjidan. ci suurtu Kahf. waaw loolu alquran la. keroog waa asxaabul Kahf bi ñu leen génnee ca xunt ba bañ fa génnee ñoom. ci dund. dekki ñëw ci dëkk bi def fa ay fan deewaat dëggantaan dellu ci xunt ma deewaat fa. ci gàttal. parce que bu ñu egsee foofu dinañ bu ñu relater histoire di ko leeral dinañu leeral yooyu. bi ñuy jikkee ñu gas leen suul dañ leen a gas dañoo defal ay cercueil dugal leen ci biir 7 cercueil 8 cercueil 7 yu nit ñi ak benn bu xaj ma. muy Africanos Martinos Barnis Yamlixa Amus Mixat Maximilien ak xaj ba. Serigne Mansour si borom daara ji nee na. kuy faj dof. te boole woo ca xaj ba. du dem ngay faj du moo tax gars yi nëbbu sax turam li dañ koy nëbbu. waaw wax nañ ma ba ci ki nga xam sax dafay commerce. waaw te bañ ñu sonal ko ci yenn yi. waaw turam woowu. wallaay moom lay jëfandikoo macha allah. mooy xit nii.
Xitmiir mooy xaj ba noonu la tuddoon ndeysaan. incha allah ñooñu bi ñu dikkee ñu dugalee ci cercueil ya dañoo xëy suba buur bi xëy suba nañ leen dem ziyaare ji leen ñëw fekk ñu génnee leen ci cercueil yi teg fa bind ca benn cercueil wenn këyit ci suuf lañ jógee ci suuf la ñuy delloo. Allahu akbar. Jibril la ñëw génnee leen dugalaat leen ci biir xuntuma génnee kees yañ teg xaalis yañ defaroon ay keesu xaalis yu rafet yu ñu leen defaraloon sànni ko ci àll ba ni ci suuf lañ jógee suuf la ñuy dellu. léegi nag ci la waa dëkk ba discuter ñii ne nañ tabax benn monument seen kaw ñii ni déedéet nañ tabax jàkka ci seen kaw moom la yàlla wax alquran xaala lazina galabu ala amrihim la nattaqizanna alayhim masjid. xam nga baatu masjid dafa leer nañ mooy fu ñuy sujjóotee ñu def fa jàkk di fa julli di fa sujjóot ndax cër ba ñu am moo tax ku fa julli sax julli gën a kawe. Allahu akbar. moo tax jàkka ju am xabru nitu yàlla bu baax moo gën julli si jàkka ju ko amul. wax nga dëgg de. bu ko koy araamal na ma ko araamal ci alxuraan nag bu ma ko araamal ci leneen na ma ko indi ci alxuraan. bu ko weddee xel. bu ko weddee xel. xel mu neex. déedéet ku ko bëgg a araamal indil ma lu leer naññi lu mel nii lu contraire lii. aaya alxuraan bu yàlla tere ni déedéet. foofu loolu jàkka bu amee xabru ci biir jàkka jooju julli fa baaxul loolu laa bëgg ko ma ko wan. barakallah dafa mel ni professeur dafa waxtu wi jeex na. waaye ñu jaajëfal jàmbaar yi nekk ci YouTube bi di ñu topp nga xam dañuy topp. gis naa ci ku ni yow lay topp macha allah taala te itam ñun ñu ngi jot ay appel fu nekk ci àdduna bi. sànq rek am na ko xam ne Russie mi ngi may woo dégganteeguñ sax normal. mi ngi Russie te bari na ci ay morom ñoo xam ni tey. ñu ngi ci àdduna bi yëpp di la bàyyi xel ndax waxtaan bu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy def. xam naa ni waxtu wi jeex na tàkk moo tax du ma mën sax lim ñu nekk ci YouTube bi ñëpp xam naa su ma ñëwaatee incha allah daa sepp benn par benn incha allah waaye fàttali leen rek comme ni ñu ko defee alxames bi passé ak ba ca topp parce que yaakaar naa yombal na leen lu bëree bëri numéro bi nga xam ne joxe naa ko ñu bëri ñu ngi ci kii am ñoo xam ne dama leen jox sa numéro directement pour ñu wax ak yow am ñoo xam ne dañu am garaawul naa la jox yóbbante bi nga joxal ma ko professeur kon dinaa noppal ci yenn yi macha allah taala kon numéro bi mooy 78 135 82 84 78 135 82 84 kon maa ngi lay jox dig daje alxames ak jàmm ci beneen numéro al kawn incha allahu taala waaye dinaa xiisuwaat suba nag ci suba maa ngi dalal sëñ Mansour Ndiaye di imam di yor daara yi sëñ Mansour ja nekk fële ca xombal daaraam jooju nekk ca xombal moom la ko sëñ Mansour joxoon suba moom la ñuy dalal ñu war a waxtaane biographie Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji incha allah 7h30 jàpp 9h ngeen bàyyi ko xel professeur maa ngi kontaan bu baax di bëgg toog ak yow asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullah Hadj Ndiaga macha allah ñu ngi remercier ñëpp ñuy suivre ci réseaux sociaux yi ci TikTok bi ci Facebook bi commentaires yi ci n'est-ce pas ñi suivre émission bi directement aussi également ñi nekk Europe ñi nekk à l'étranger ñi nekk partout dans le monde vraiment chaque jour waxtu yi ñaan yi jar na lu nekk ñaan yi ma ciy dégg moom am nañu yaakaar ne li ñuy tilim di bare bàkkaar ñaan yi nit ñi yaakaar mën na yàlla mën na cee sukkandiku ba yërëm ñu jéggal ñu barakallahu bu ko defee kon ñu ngi leen jox dig daje beneen jeudi mais également lundi insha allah bu ñu ko yàlla mayee ñu dikk ci firi gént bi salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsama xaribi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim